alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu soppe yi di nuyu mboolem mbokki jullit ñi di am yéene gaaral benn liggéey bu am solo boo xam ni ay mbokki taalibe ñoo ko initié woon xalaat ko ba tëgg ko ba mu jag ñu dal di koy gaaral ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mu doon mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo tudd al ittihaadul xadimi li tibaati wa nashri turaasi al muridi. ay mbokki taalibe yoo xam ne sëñ Cheikh Mouhamadul Mountakha xafisahullah moo leen jox tur woowu ñu am yéene liggéey ci yaatal ndonal sëriñ bi jëm ci xam-xam nga xam ne li ñu bind ci yoon wi njaboot gi bind ko ci sëriñ bi ak ci yoon wi ñu fas yéene mu yaatu di ko móol ak di ko tasaare ñëpp nañ cee jot muy liggéey bu am solo boo xam ne bokk na ci li ñu gën a soxla ci jamono ji. liggéey boobu noo ngi ciy sant yàlla bu baax te di ko rafetlu di wax ne doonte mënuñu wax ne yeex naa ñëw waaye ñëw na ci waxtoom itam. mu doon benn liig boo xam ni la leen tax a jóg mooy liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba liggéeyal ko ci wàllu tibaa wàllu móol ay mbindam liggéeyal ko it ci wàllu móol ya nga xam ni dañ koo bind ci moom ci ay gëstu yoo xam ni ay gëstu académique la ay thèse yoo xam ne amaana bind nañu ko ci sëñ bi wala ñu bind ko ci yoonu murit wala ñu bind ko ci kenn ci kilifa yi nga xam ni ñooy ponki yoonu murit naka noonu it ya nga xam ni ay bonne volonté ñoo jóg bind ko ci Serigne Touba wala ñu bind ko ci yoon wi wala ñu bind ko ci lu aju ci yoon wi ndax amul sikki sàkk ni mbind yooyu mbind yu bari na lool dale ko ci taalibey sëñ bi nga xam ni ñoom la nekkandoon ak ñoom ak ñaareelu génération bi nga xam ni ñoo ñëw ca gannaaw ñooñu ba ci troisième génération bi ba ci tey ji ñu toll saa su ne rek la ñuy bind ci sëñ bi bis bu ne wala weer wu ne wala at mu ne yaa nga cay gis yu bari lool am na ci yoo xam ne bind nañu ko ñu ngi ca armoire yaag ca waxande ya génnagul te amaana yu bari ca yooya la ko tee génn mooy ñàkk moyen pour mën ko móol loola nag moo tax ay mbokk yoo xam ni ñu am yéenay liggéeyal Serigne Touba lañ ñu am yéenay liggéeyal lislaam lañu ñu am yéenay liggéeyal yoon wi lañu ñu amoon mbooloo moo xam ne amoon yéenay wut benn kuréel woo xam ni seen yitte mooy dajale fond boo xam ne dinañ ci mën di móol téere yooyu nga xam ni seeni borom dañu koo bind te amuñu moyen pour mën koo móol tasaare ko pour jullit ñëpp mën ca jot loola taxoon ñu formé kuréel woowa ngir jàppale ñooña waaye jàppale it yoon wi jàppale xam-xam it nag ngir yooya mbind mën a tasaaroo. xidma bi ëpp solo wala bokk yi ëpp solo yi ñuy liggéeyal sëriñ bi bokk na ci fexe ba tasaareel ko xam-xam bi mu fi bàyyi mbokk yi nag am yéene ñoom fas yéene sasoo lool kon muy lu am njariñ lool rawatina waxtu wi mu dikk dajeek Cheikh Mouhamadou Mountakha mi di taxawal mu jamoo Cheikh Ahmad al Khadim li tarbiyati wa takbir nga xam ne liggéeyu xam-xam la jublu gu mag gépp mooy fexe ba xam-xam bi fi sëriñ bi indi te tànqee ko ci alxuraan ak sunna tasaaroo ci àdduna ndax mën naa defar àdduna. ku ne xam na ne gëstu ak xam-xam rek am na yoon am nay xawaayid ak ay dawaabit yoo xam ni moom lañ tëral ba lépp luñ ci jaarale dana mën a ñoŋ wala nag jaarale ko ci bam ñoŋ ñu bind ko mbind mu jag fexe ba mu àgg ci mbooleem ñi mu war a àgg ndax ñu mën a jariñu ci sëriñ bi mën a jariñu itam ci am njàngaleem loolu liggéey bu rëy la boo xam ne dara féetu ko kaw biir liggéeyub sëriñ boobu am na yeneen liggéey yu ci juddoo te mooy ñi nga xam dañuy bind ci yoon wi benn ñuy sara téere bu sëriñ bi def wala ñu koy traduire wala ñu bind ci benn mawduu boo xam ni sëriñ ba da caa wax ñu indi waxi sëriñ bi indi waxi ñeneen leeral taxawaayu sëriñ bi ci wet googu. kuréel bi itam day kuréel goo xam ne dafay yëngu rek ci jéem a tasaare njàngaleem sëriñ Touba ak
njàngaleem yoonu murit loolu itam moo taxoon ci biir kuréel googu dañ cee wut benn comité scientifique muy kuréel goo xam ne wàllum saytu xam-xam moo leen tax a jóg te ñi nga xamante ni itam ñoo ca bokk day nit ñoo xam ne nit yi xam-xam lañ di ay gëstukat ak ay bindkat ñooñu nag ñooy saytu li nga xamante ni moom la ñuy xool ba war koo génne te itam ñu teg ko ci ay ponk yu leer naññi nga xam ne bépp projet bu fi ñëw suñu ko gisee ba ñu gis ne sàmmoonte nag sàrt yooyu dañ xam ne kon yooyu naa génn ndax am na lu muy yokk ci xam-xam ak ci bibliothèque ci yoonu murit ak sax ci lislaam ji te moo tax itam nañ kiy bind dañuy sàkku ci moom mu doon arab wala français wala anglais yëpp am na ñu koy xool na doon daal làkk boo xamante ni mu ci ñett làkk yooyu mu ci mën doon waaye na doon lu jub lu wér waaye itam bëgg nañ ci nag li tax mbir mi jóg mooy li téere bi di waxtaane na doon jëm ci ki sos yoonu murid wala yoon yi boobu mu bind ko ci Sëñ Tuubaa wala mu bind ko ci yoon wi moo xam arabe la wala français la wala leneen te mu doon itam waxin ñu mën a dégg ba pare gëstu bu xóot te itam am lu mën a yokk ci bibliothèque yi bu mu jubee mooy li xam-xam laaj ci kóolute ak delloo mbir mu nekk fa mu bawoo ak fañ ko waxee mu ci sàmmonte ak moom te moom la ñuy wax recherche académique li mu daaj lépp mu sàmmonte ak moom yooyu daal mooy ñeent yi nga xam ne moo ci ëpp solo su ko defee ne képp koo xamante ni am nga projet boo xam ne yaakaar nga ne sàrt yooyu mat na ci mën nga koo yónnee ci buumu jokkuwaay yooyu ñu wax su ko defee incha allahu taala suñ ko xoolee da nga xam ne am nga àq am nga yelleef fi ñu war laa génneel téere boobu ci anam ni ñu ko waxee mooy dañ suñ ko génnee dañ ci génnee 1000 exemplaires maanaam 1000 exemplaires su ko defee ki nga xamante ni mooy boroom 30% yi moom danañ ko jox li ci des nag moom ñu tasaare ko ci barabu gëstukaay yeeg barab yi nga xamante ni ci lañuy wutee lu mel noonu ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci xam-xam. yoonu Serigne Touba wi comme ni ñu ko xamee yoon la nga xam ne lépp ci xam-xam la tegu Serigne Touba yoon wi di almuridiyya da koo tënk ci xam-xam génnul xam-xam benn yoon génnul lislaam benn yoon débordé wul dem ci leneen benn yoon Serigne Touba léppam xam-xam la comme ni ñu ko dal di waxee. léppam lu mu bind wala mu wax ko mënees na ko layale ko alquran layale ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama layale ko xam-xam mbokk yi gis nañu it nag seeni juhuud effort yi ñuy def saa su ne di bind ci sëñ bi di bind ci yoon wi di bind ci yu aju ci yoon wi di xamle yoon wi ñooña nag ñu war a jàppale lañu pour loola ñu bind mën a tasaaroo ci àddina bi yëpp ndax nag comme niñ ko yàgg di waxee yoonu Serigne Touba wii lislaam la kese du leneen te lislaam diinun aalami diine la joo xam ne àdduna yëpp ko tax a jóg diine la joo xam ne nit ñëpp ko tax a jóg yoonu Serigne Touba wi àdduna yëpp ko tax a jóg nit ñëpp ko tax a jóg moo tax amut lu mu jagoo moom amut lu mu jagleel boppam ci yoon wi moo Cheikh Ahmad Bamba turu yoon wi jógewul ci turam tëgginu yoon wi jógewul ci lenn lu bokk ci moom du ci santam du ci turam du ci dëkkam du ci lenn lu aju ci moom comme ni lislaam doone diine joo xam ni lennam ajuwul ci kenn àdduna lépp ko tax a jóg yoonu Sëñ Tuubaa it àdduna yëpp ko tax a jóg bu melee noonu nag kon dana jaadu am njàngaleem mën a tasaaroo dem ci àddina bi yëpp ndax Sénégal rek taxu ko jóg aw xeet rek taxu ko jóg ab continent taxu ko jóg waaye àdduna yëpp ko tax a jóg comme ni nga xam ni noonu lañ ko seetloo ci fépp foo xam ni yoon wa dem na fa day mën a ànd ak foofa te day am taqabbul ña mu fekk ci réew mooma dañ koy nangul ba wutal ko fa ay barab wutal ko fa ay kër wutal ko fa ay am na dëkk yoo xam ne sax am nañu bis yoo xam ni yu national la yu ñu jagleel réew ma la te yoonu Sëñ Tuubaa yi moo tax kon yooyu yëpp tax na njàngaleem war a tasaaroo. liggéeyal sëriñ bi ci wet googu te mooy di móol ay téere ak di ko tasaare loolu liggéey la bu am solo boo xam ni yëpp mën ne liggéeyal Sëñ Tuubaa gën féete na ko kaw benn liggéey yëpp mën ne féete na ko kaw ndax Sëñ Tuubaa koo moom mi gën a rëy moo doon téere kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab Sëñ Tuubaa yittee moo doon defar nit ñi anam gi mu leen defare rek ak nam leen defare ak la ci aju lépp da ko bind itam kon mbind moomee ku ko yitte woo ngir mu dem ci doomu aadama yi loolu yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon loolu ci la ñuy wax bokk yëpp di soññi mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ñu xam ne jàpp ci liggéey bu mel noonu
bokk na ci xidma yi ëppal njariñ yoon wi waaye gën a mën a gërëm loo sëriñ Pape radiyallahu anhu ñëpp jàpp ci ndax njariñ luy sax la te ni ñu ko xalaate ñoom fas ku yéene dafe bu amee incha allahu taala li sëriñ bi indi woon ci xam-xam dana daj àdduna bépp te ni ko Cheikh Sidi Ba waxoon ne sëriñ bi xéewal la woon goo xam ne ñëpp a tax yàlla indi ko loolu nag njabootug sëriñ bi ñii jariñoo xéewal gi ñoo war a fexe ba ñeneen ñu jot yoon wi gën a gàtt te gën a gaaw nag mooy fexe ba lim fi bàyyi ci xam-xam tasaaroo kon fexe ba mu téere yi ñu taalif di ci xamle sëriñ bi di ci xamle waa këram di ci xamle yoon wi di ci xamle li sos yoon wi ak fi mu jëm loolu ñoom lañ bëgg di ko mool ci ay làkk yu wuute bokk na ci français bokk na ci arab loolu nag liggéey bu rëy rëy la boo xam ne soxla nañ ko lool ndax tey adduna ji fu ñu wanee Sëriñ Tuubaa mën nañoo wax ne lu bari bari ci yi xew sëriñ bi indi na ci ay xolool ci ay njàngaleem dund na ko fii ci diine yoo xam ne ci alxaanu sunna lay tegu waaye day boole nit ñi ëmbal ñëpp jàmm yéen ñëpp aw yiw loolu adduna da ko soxla te moom la sëriñ bi indi woon kon lu koy tasaar loolu lu am njëriñ la kon jàpp naa ne mbokk yi nañ ko bàyyi xel ku ci mën a jàpp ku ne jàpp ci fexe ba yiw woowu tasaaroo ndax téere buñ génnee mu des fi nit ñi di ko jariñoo ba yemoon xemat akbar aw yool la ab yool la ñeel képp ku ci jàpp kon ku ci def sa dara rek xam-xam fii des bu faaw la li ñuy tudde ak sadaqal jaare yooyu yonent ay salaam waxoon ne bu nit faatoo aw yom dong ba mu des ñett bokk na ci sadaqa jaariye bunt bii sadaqa jaariye bu am solo lay doon ci képp ku ci jàpp kon ñu ngi ci soññ suñu bopp di ci soññ ñëpp ñu jàpp ci ndax njariñ rek lay jural àdduna di ko jural diine ji di ko jural yoon wi kon ñu ngi soññi suñu bopp di soññi mbokki taalibe yëpp di soññi mbokki jullit yëpp lu ci waay man ku ci mën a dugal loxoom nga dugal ci sa loxo ngir rek liggéey bii mën a jëm kanam dolli ci nag ni liggéey bii nga xam ni moom la daayira boobu di taxawee liggéey la boo xam ni dafa am relation dafa lëkkaloog liggéey bii nga xam ni moom la Sëñ Muntaxa sumb mooy liggéeyu université bi ndax université bu ñu ko waxee xam-xam la bu ñu ko waxee njàngale la te njàngale moomu it laa shakka ni lépp rek cosaan la mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xam lay mag ña bu fekkee ni Sëñ Muntaxa débloqué na lu toll ci 37 milliards yoo xam ni ngir taxawal jàngukaay boobu nga xam ni dafa bokkoon ci naali Cheikh Ahmad Bamba ba alhamdulilah jàngukaay ba daanaka rek jëmm na daanaka rek taxaw na kon liggéey bu mel nii dana gunge jàngukaay boobu ndax nag étudiants ya fay génn lu ci bëree bëri dinañuy faral di bind ab thèse yooyu ñuy bind yaa xam ci licence la yaa xam ci master la yaa xam ci doctorat la amut sikki sàkk ni lu bari ci thèse yooyu dana aju ci yoonu murit dana aju ci Cheikh Ahmad Bamba dana aju ci magi yoon wi kon bu fekkee ni kuréel wu mel ni am na loola amul sikki sàkk ni dafa am alaqa dafa am relation dafa am ak lëkkaloo gu fes goo xam ni dafa am da ko def ak liggéeyu Cheikh Ahmad Muntaxa Cheikh Mahamadou Muntaxa boobu ci université bii di université Ahmad Bamba kon ci kaw loolu ñu ngi ci soññ jullit ñëpp di ci soññi mbokki taalibe yëpp ci lu ci waay mën a def rek lu ci waay mën a participer ndax buntu bi ubbi nañu ko pour ñëpp pour ku ci mën a def dara nga def ci ku ci mën a bokk nga bokk ci doonte sax ci sa xalaat la kon loolu moo waral ñu toog ci jataay bi ngir defe ay leeral ci liggéey bu am solo boobu nga xam ni dafay taaral dafay yaatal liggéeyu Cheikh Ahmad Bamba bii nga xam ni mooy ak tariqa al muridiya mu doon tariqa boo xam ne tariqatun aalamiya mu doonum njàngale moo xam ne njàngaleem aalami la bu universel la mu doon yoon woo xam ne àdduna yépp ko tax a jóg kon ñu ngi soññeeti suñu bopp di soññi mbokki taalibe yépp lu ci waay man rek lu ci waay am ci koom ci alalam wala ci xalaatam wala ci ay pexeem pour loo xam ne dina mën a yaatal liggéey bi. kon jot na liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi liggéey muy ndonoom lii ñu liggéeyal ko ci te mooy bind ko mbind mu jag dajale ko ginnaaw buñ ko dajalee ñu bind ko fexe ba mu àgg ci loxo yëpp loolu ku ko def liggéeyal nga Sëriñ Tuubaa liggéey bu rëy te sa jaan wàcc na ñam mi àgg ci seen loxo nag buñ ko jëfee mu jariñ leen buñ ko jëfewut nag loolu seen diggam ak seen borom la kon murid yi liggéey bii ñoom ñëpp war nañ cee jàpp ñoo ngi ci woo murid yëpp di ci woo mboolem koo xam ne bëgg ngaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa nga xam ne liggéey ngi boo xam ne daal punt la boo xam ne dara gënu koo wér dara gënu koo leer dara gënu koo dëggu itam ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñi ngi ubbil nag suñu bunt ñëpp surtout nag gëstukat yi
ak bindkat yi xam nañ ne yoon wi loolu du fi manqué xëy na li gën a doon jafe-jafe mooy financement bi léegi nag dafa mel ne lii moom aw yoon la woo xamante ni financement mi ngi tàmbalee am buntu boo xamante ni danañ ci am ay pexe kon képp ku ci am gëstu boo xam ne di jëm ci yoon wi wala ci borom yoon wi ñu bind ko ci arabe wala ci français wala ci anglais nga jàpp ni daal tegu na ci xam-xame na ñu lay ubbi buntu yu baax a baax te itam incha allah taala suñ ko xoolee la ca war dañ ko ca def keneen nag koo xamante itam am nga sax nag yeneen xalaat yeneen gis-gis yoo xam ne mën naa yokk mbir mi dayoo mën nañoo gën a jëmale ca kanam itam ubbil nañ buntu ñëpp su ko defee ñu jokkoo ñoom incha allah ñu échanger ci baax a baax. ñoo ñaan yàlla defal leen ci tawfeex defal leen ci ndimbal defal leen ci barke ba fa ngeen bëgg mu àgg fa ci daraje sëriñ bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.